mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaai wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. mbokk yi noo ngi leen nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel waa Ngaabu Xam-Xam TV di leen siyaare mboolem fu ngeen mën a nekk rek ci TikTok bi ci YouTube bi. tey nag ñu fas yéenee dikk ak yéen ci lu am solo ñu leen di baaxee di wax nag yéen ñi ñu doon laaj fan yii yëpp dañoo newoon ci yitte rek moo tax xawoon a tabja te yitte yi bëri woon lool looloo tax ngeen gëj ñoo dégg gëj a gis vidéo yi waaye nag fàtte woon leen benn yoon ndax li may wax rek xam-xam moom fa muy jóge du fa jeex te fa muy jëmit du fa fees te xam-xam it bu la ko yàlla joxee lay solo si rek mooy nga jaamu ci yàlla ci jaamam it te xam ne it soo ko joxewut it da nga fiy jóge rek ëllëg loolu la naax saay te loolu moom ñaanuñ yàlla mu dal sëriñ bi dafay wax ne képp koo xam ne yàlla jox na la xam-xam te taxawoo ci jaamu yàlla yi bala ngaa génn àdduna yàlla dana la ci nattu te loolu moom ñaanuñ yàlla mu dal ñu benn yoon. kon ñoo ngi dellu siwaat di leen siyaarewaat bu baax a baax di wax ne yow mi ñuy topp teewlu vidéo yi ba mu jeex tàkk ndax lépp njariñ la rek seen njariñ kese la wax dëgg yàlla. beneen ba ca tegu it mbokk yi yéen ñi sàkku ñu leen di firil gént incha allah bëri na nag ñu koy sàkku ci man di wax ne dañoo bëgg pour ma koy def ay live ñu mën di ci dugg di laaj seen i gént loolu it incha allah bu ñu ko jot gi may rek danañ ko def bu soob yàlla waaye nag xëy na xaw a tënku rek moo ma jàpp te it lu ci bëri dama koy bëgg waaye duma ko mën ndax xaw a tënku goo xam ne daanaka léeg-léeg daf may xaw a kii ba yi may bëgg dëgg-dëgg ni ma ko bëggee defee du ma ko ne defee waaye incha allah rabbi taala danañ xool ci sunu waxtu nu ñu fexe ba organiser ko ba loolu mën a am bu soobee yàlla danañ leen ko laa biir incha allah muy tafsirul ahlam muy wàllu firi gént bu soobee yàlla. loolu nag li ma ci faral di wax du ma dañ di ko wax loolu moom ni ma xalama ni rabbi loolu la yonent yàlla Yuusuf waxoon waaye loolu it la ñuy wax lu ñu yàlla xamal la rek ñu xam ko waaye yër téere bi ak jàng téere bi wala xool naa nga taxutit nga kii ko ndax léeg-léeg nga dem ci téere yi fekk fa ak gént mu ne leen nii la te boo xoolee ci jamono ji du doon loolu tey li may faral di wax gént moom loolu sax xam naa damay ñëw ci li ma tax a jug tey rek beneen yoon ma ñëw ci leeral ci mbirum gént carrément ci taxawaay yi incha allah. beneen ba ca tegu it waxtaan woo xam ne amaloon naa ko depuis 2015 te ñu bëri di ko dabuwaat di ma ko sàkku ci man te yàlla dogal waxtaan woowu it mën naa ne barab ya ma ko dencoon yàlla da cee def am nattu am ci ba yooyu yëpp mujjee dem ba réer waaye incha allah rabbi taala dinaa ci ñaan muy teqale ci diggante wàllu ñaan ban façon ñaan comme ci wàllu njabar ak yooyu yëpp nan lañ ko teqantale te bëri ñu ciy wax te la ñuy wax xamuñu ko maîtriser wuñ ko te it dëgër ci fit lool waaye dañuy wax ne ñi war a wax bu ñu waxuti ñi war a wax rek di wax ñi war ta wax di wax laa bëgg a wax te espace vide moom bu amee rek faaw nga dégg ci kàddu yoo xam ne ñi war ta wax danañ ci profité ngir bëgg cee wax ngir lën na mënal nit ñi ndax bëri na Sénégal yoo xam ne dañ koy jaawale te loolu yi danañ ci ñëw incha allah bu soobee suñu borom leeral ci nit ñi lu bëree bëri incha allah yàlla dogal mën naa ne fan yi ñu ne ci nawet bi nag ne ci tool yi daanaka loolu it da ci xaw di feeñ waaye nag incha allah danañ ci jéem fexe ba jéem leen a satisfaire suñu kéemtalaay kàttan bu soobee suñu borom incha allah rabbi taala. mbokk yi tey damay indi lu am solo ndax ñu ngi nekk ci nawet te ku ne xam na ne nawet dafa làmboo lu bëree bëri tey jii nag tey la dimanche tey moom ñoo ngi ciy séentu ay taw bu dee ci wàllu xam-xamu biddiw mu ne ni ñoo ngi ciy séentu ay taw te yàlla mën na def tey jii ci dimanche ji incha allah rabbi taala suñu borom wërsëgal ñu ak taw xam naa it bu dimanche ji jàllee it ñoo ngi xool ba ñoo ngi rafet njort ne fii ak alxamis jàpp àjjuma yàlla suñu borom mën nañoo wërsëgalaat yeneen i taw incha allah rabbi taala waaye nag ñu ñëw tey ci sunu laabi rek tey dañ koy indi rek ci yow mi nga xam ne da ngay dox te mënta ñàkk nga génn nga dox guddi te loola it doon lu mat a bàyyi xel kon yow mi nga xam ne da ngay génn di dox maa ngi lay jox lu am solo nga jéem koo man fexe sa njaboot man ko loolu buñ ko defee yàlla dana leen sàmm saa yu ñu génnee seen kër ba nit ñi ñëwee bokk na ci nag am na ci boo xam ne it nag loolu moom lu am solo la muy bismillahi tawakkaltu ala llahi wala hawla wala quwwata illa billahi alil hasim loolu moom képp kuy génn sa kër wax ko da nga desiwaat ci jàmm ak salaam. beneen ñaan a ngi nii nag goo xam ne mag ñi dañ ko daan ñaan muy ñaan gu am solo ñaan googu nag ñaanu muslu la muy lépp luy dox ci guddi saa yoo waree génn guddi boo waree génn na nga wax bismillahi li may dab bu ma ko dab
daan ne li may dab bu ma dab li ngay dab yow boo ko dab li may dab bu ma dab maanaam bismillahi li may dab bu ma ko dab li may dab bu ma dab bismillahi li may dab bu ma ko dab li may dab bu ma dab ay wolof la nag yu teqanteloo waaye nag di lu ama am solo lii moom képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la nga def ko na nga xam ne suñ boroom dana la defal tawfiix goo xam ne ni nga génne sa kër di nga dugg si waat ak moom ci jàmm moo xam muy rab jinne saytaane lu mu mën a doon suñ boroom dana la ci musal te ni nga génne di nga duggaat ak moom moo xam ngay tajeeg lu ñuy ragal moo xamit nga yoroon lu ñuy tere te bañ ñu kii rek lu mu ci mën a doon ni nga génne sa kër di nga ko ne duggaate incha allahu rabbi taala te doo ci am benn jafe-jafe mooy bismillahi li may dab bu ma dab li may dab bu ma ko dab waaw bismillahi li may dab bu ma ko dab li may dab bu ma dab li may dab bu ma ko dab li may dab bu ma dab mbokk yi lu ama am solo la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaay Njaabu di wax ne xam-xam moom laayante biir rek la moo ci am solo te ab jullit day rafet njort kon ñun ñëpp nañu rafet njort te gën a bàyyi xel sunu digg sunu mbokk jaam yi ñu yàlla boole seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaay Njaabu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu danañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf